A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin sahibi hawli la ilaha illallah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ja'al bijahihi akhiri kalami la ilaha illallah Muhammad rasulullah. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe ñoo ngi nuy ji ñëpp rek ci nuyoo bi nga xam ne moo gën a jot muy asalaamaaleykum wa rahmatullah. di ziyaare ñëpp itam di ko tàmbalee ca ka gën a mag ba ca gën a néew ci ay at. bu ko defee liggéey bi nga xam ni moom lañ doon def jamono yii yëpp rek suñ borom dogal na ni ci ak mbaaxam matal nañ ko. ñu dikkoon rek nag ngir bëgg leeral maanaam liggéey boobu nan lañ ko defee, leeral ci tuuti ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak salaatu yi nga xam ne nin ko wàññee, ndax gis nañ ni xidma moom wàññi yi bari na lool. Kenn ku nekk ci ñun itam daan na beru ci ab ruqam di ko wàññi, waaye bu mbooloo dajee ba wàññi ko ci lay gën a taw feexe. bu ko defee nin ko wàññee nag ak lim biñ ci joxe, képp koo xamante ne waxati nga ko buñ la laajee noo def ba xam ni lim bi nangam la, di nga mën a indi lay wu leer ngir wax ni képp ku ko wàññee nii kat nangam lii ngay am. xidma nag salaatu yi nga xam ni nekk na ci biiram kenn xamul num toll, ndax ca njëlbeen ga rek sëriñ ba indi na fi juróom benn salaatu yoo xamante ne bu ca ne day tegtale ni rek lim bi suñ borom rek moo ko xam. muy la ko dalee ca allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin il abarri billah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi bilaatana. yaakaar naa bilaatana moom ku dul suñ borom xamul lim ba num toll. waaye ca juróom benneelu salaatu ko muy wax allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin il ahad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi fawqa kulli adad di itam yaakaar naa ku dul suñ borom rek xamoo loolu nan la toll. ba tax na wàññi wi ñu ko wàññi moo tax ñu bëgg leen koo leeral ba képp koo xamante ne waxati nga ni xidma nangam la ci ay salaatu, nangam la ci ay tur, di nga mën a indi lay wu leer ci boo ko wàññee nii kat nii lay doon. bu ko defee ñun nag nin ko wàññee mooy ca groupe soppe Muxaddamatul Xidma bi fa lañ ko tàmbalee woon, nga xam ne mbooloo ñoo ko doon wàññi, doon sukkandikoo ci téere bi nga xam ni waa Muxaddamatul Xidma ñoo ko def te sëñ Abdourahman toppaat ko ak téereb sëñ Ibrahima Lo. ci ñaari téere yooyu lañ doon sukkandiku ngir def wàññi bi. ba ko waa groupe soppe yi Muxaddamatul Xidma itam wàññee ba noppi, danoo defaat beneen kuréel goo xamante ni juróom-ñaari nit ñoo ko toppaat ci juróom-ñaari xaaji, ku nekk wàññiwaat ko ba xool ba xam dëppoo na ak lu njëkk la wala déet. bu amee lu ci wuute ñu xool lan mooy wuute bi ak lan moo ci gën a wér. biñ ko defee noonu itam ba noppi, am na keneen koo xamante ni toppaat na ko ci biir mbooloo mi, keneen ku ko toppaat ba lépp dëppoo ñu door ko dugal. mooy nataal boobu ngeen gis noonu. bu ko defee nin ko wàññee nag mooy bépp salaatu boo xamante ni ak salaatu ala nabi la ci biir xidma rek, la ko tàmbalee ca tarjuman ja wala ca ngiñ la ba ca mujj ga, maanaam jël nañ ko. loolu nag la leen bëgg a leeral, ndax amaana léeg-léeg nit ñi leen gis dara muy bañ a nuru ak salaatu te fekk ak salaatu la. bu ko defee lu mel ni ca njëlbeen ga nag lañ ko tàmbalee muy billahi allazi la ilaha illa huwa alkarimu alxalimu alxayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maha sayidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. bu ko defee foofu la salaatu ala nabi ya tàmbalee. aaya bi nga xam ni itam suñ borom mi ngi koy indi ci alxuraan di digal jullit ñi gëm ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam dañ koo jàppe ak salaatu ala nabi, ndax moom mooy ndeyu bépp salaatu ala nabi, ndax ndigal la fa la sosoo.
mu inna allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. nga xam ni kon yooyu yëpp ay salaatu ala nabi la lan ko wàññiwaale ci limub salaatu ala nabi. bu ko defee yeneen ni ci biir nga xam ni maanaam léeg-léeg day mel ni sëñ bi daa jël ak salaatu def ko maanaam ci biir salaatu gi mu julliwaat ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci biir xetma wala ci tarjumaan ji mel na ni xaw na ci bari mën nañoo jël rek lu mel ni bi muy wax naan allahumma inni as'aluka bi jaa'i habibika sayyidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam an tusalliya alayhi wa tusallima salatan wa salaaman taxafiru bihima li kulla ma xamiltuhu xablal yawm ba salaatu ga jeex googu boo ko xoolee day mel ni genn salaatu la waaye ñaari salaatu ala nabi la ndax bi muy ñaan suñ boroom ci daraja yentu bi sallallahu alayhi wa sallam xabibika sayidina muhammad daa julli ci moom waaye taxul ñaan gi yegg lim ko doon ñaan nag mooy an tusalliya alayhi wa tusallima lim doon ñaan borom bi subhanahu wa taala mooy mu julli te sëlmal ci yenentu bi waaye ñaan gi bi mu ko doon ñaan dafa ñaanaale ci barke yenentu bi julliwaale ci moom nga xam ne mel na ni ñaari salaatu la ndax boo xoolee bi jaayi xabibika sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam ak salaatu la waaye allahumma inni as'aluka an tusalliya alayhi wa tusallima salatan wa salaaman taxfiru bihima lii ba salaatu ga jeex itam ak salaatu la yooyu mel noonu itam moom ay salaatu la. bu ko defee ca njëlbeen nga sax da ngay gis fu sëñ bi doon def naan wax naan ca njëlbeen nga rek bam rombee labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daifu ca suuf ma ngay wax naan musalliyan ala man amartahu bi ay yusalli alayhi wa ay yusallima tasliman. loolu itam da ngay gis ni ak salaatu la ndax musalliyan te gis nga ci tasliman ja nga xam ne am na julli am na sëlmal loolu salaatu gu mat sëkk la nga xam ne salaatu yu mel noonu yëpp rek dañ koo dajale maanaam jël ko ko defee benn salaatu rek bañ a manqué ci biir téere bi nga xam ni salaatu gu mel ni boo demee buntu alif ca mujj ga ca mujj allahuma salli ala sayidina wa maulana muhammadin ayatillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxtim lii bi jaahihi bi laa ilaha illa allah maha muhammadin rasulullah nga xam ni genn salaatu la waaye bi mu baxee muhammad rasulullah dafa julliwaat ci moom muy sallallahu taala alayhi wa sallam nga xam ni loolu boo ko bàyyiwul xel rek mën nga ko romb te fekk ay salaatu lan bu ko defee tarjumaan yu njëkk yi nga xam ne léeg-léeg dina jiitu ci araf wu nekk wala yenn ci araf yi mu indi ko laata muy tàmbali dëgg-dëgg julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom itam boo xoolee ñetti salaatu ala nabi nekk na ci njëlbeen googu mooy fi li may wax mooy bismillahi rahmaani rahim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman nga xam ni genn salaatu ala nabi la labbayka rabbi wa saxdayka wal xayru kulluhu bi yadayka abduka daifu muhammad ibnu muhammad bayna yadayka musalliyan musalliman ala miftahi xayrayka muhammad nga xam ni ganeen salaatu ala nabi la ndax wax na musalliyan musalliman ala miftahi xayrayka bi mu tuddee muhammad itam julliwaat na ci moom muy muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wasilati ilayka nga xam ni foofu ñetti salaatu ala nabi ñëw na fa te mu mel ni boo ko bàyyiwul xel rek mën nga koo romb bu ko defee yooyu mooy salaatu ala nabi yi nga xam ni amaana mbokk yi mën nañ ci runge moo tax ñu bëggoon koo leeral bam leer nañ ba nga xam ni mbokk yi dinañ xam ni nii kat ñu defee salaatu ala nabi nan moom lañ ko wàññee bu ko defee boo demee ba ci buntu yaaba itam boo rombee salaatu gu ci njëkk muy muhammadin allazi min asmaihi yasin am na ganeen salaatu gum ci teg muy allahumma salli ala sayidina muhammad
wa ala ali sayidina muhammad salataka allati sallayta alayhi wa sallim ala sayidina muhammad wa ala ali sayidina muhammad salaamaka alladi sallamta alayhi wajzihi annama huwa ahluhu. loolu itam genn salaatu ala nabii la. am na ñoo xam te ne koy jàppee ñaar waaye genn salaatu ala nabii la. bu ko defee foofu itam genn lan ko wàññee bu ko defee boo demee itam ba ca tarjuman ju mujj ja moom itam wàññi nañ fa ay salaatu ala nabi nga xam ni boo xoolee ci njëlbeen ga rek allahumma innaka amartani fi kitaabika bi an usalliya wa usallima ala habibika. loolu ak salaatu ala nabi la. bi mu waxee sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam moom itam ganee salaatu ala nabi la. nga xam ni yooyu moom mooy ay salaatu yu leer la nga xam ne bu ñu demee ba ci biir mi ngi wax naan fa salli wa sallim ala sayidina wa maulana wa wasilatina ilayka muhammad. genn salaatu ala nabi la. ba mu waxee muhammad mu julliwaat ci yonent bi ni sallallahu taala alayhi wa sallam muy geneen salaatu ala nabi. bu ko defee salaatu yi moom noonu lañ ko toppee wàññi ko ba mu jeex. biñ ko wàññee itam ba mu jeex am nañ ci limub salaatu ala nabi lu toll ci 831 salaatu ala nabi maanaam juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak benn. tur yi nga xam ni itam mooy turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ñëw na ci muxaddamatul xidma maanaam wàññi nañ ci lu toll ci 754 maanaam juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñeent. loolu itam niñ ko wàññee rek mooy bépp tur boo xamante ni mi ngi ci xidma rek indi nañ ko te maanaam baamuñu ci genn ñaari yoon nga xam ni genn gu nekk rek mën naa dikk ay yoon waaye ñu benn yoon lañ koy jël. lu mel ni baatub muhammad kase mel na ni dikk na ci téere bi ay yoon waaye ñun genn yoon rek lañ ko jël. bu ko defee loolu itam ñu leeral leen ci rek bu ko defee di ngeen mën a xam ñin ko wàññee. bu ko defee ñi nga tàmbale ca wàññi ba ca tarjumaan ja nga xam ni maanaam maxa sayidina muhammad boobu noonu nga xam ni boobu wàññiwuñu ko ndax boo demee ci buntu miim dafa am salaatu ala nabi goo xamante ne muhammad képp moo fa dikk ci turam woowu képp fa dikk. buntub yaa itam am na fa. bu ko defee muhammad ko genn yoon lañ ko wàññi ca buntu miim lañ ko wàññi. bu ko defee wàññiwuñu ko ci njëlbeen gi wàññiwuñu ko itam ca buntu yaaga ca mujj ga benn yoon boobu lañ ko wàññi. boo xoolee ci tur wa itam muy muhaddamatul xidma fi salaati ala nabiyi rahma itam wàññiwuñu ko ci tarjumaan ja wala ci njëlbeen ga waaye ca buntu nuun lañ ko wàññi ndax boo demee ca buntu nuun am na ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammadin nabiyir rahma ma nga fa moo tax wàññiwuñu ko boobu ca buntu nuun lañ ko wàññi. bu ko defee beneen tur wi mu jël muy aw miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada itam ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. moo ko def tur wi ci njëkk bi nga xam ni wàññi nañ ko te mu nekk ci tarjumaan ji nga xam ne boo demee ba ci biir ca aaya ba inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye wàññiwuñu ko ci tarjumaan ji waaye ca buntu nuun lañ ko wàññee ndax boo demee ci buntu nuun am na muhammadin nabii. kon bu ko defee noonu lañ ko doon wàññee nga xam ne boo wàccee tuuti di nga gis salaatu gi ma doon wax sànq ci njëlbeen gi muy musalliyan ala man amartahu bi ay yusalliya alayhi wa ay yusallima tasliman. mel na ni ala man amartahu bi ay yusalliya alayhi ci turi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la bokk. ndax bu waxee na nga julli ci ki nga xam ni yow digal nga ñu julli ci moom mel na ni loolu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay dellu man amartahu bi ay yusalliya alayhi wa ay yusallima tasliman. maanaam ndax suñu borom moo wax ni inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabii daan ñuy digal nag yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. yéen ñi gëm julli leen te sëlmal ci moom. kon boo waxee
julli ca ka nga xam ne suñu borom digal nañu julli ca moom te sëlmal ca moom, kooku ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la do bu ko defee boobu itam ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, muy man amartahu bi ay yusalli alayhi wa ay yusallima. booboo ko def ñaareelu tur. boo demaat toxaatee tuuti ci tarjumaan yi ji nga gis fu mu def muhammadin iddahil mujab, moom itam ci turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin iddahil mujab, moom itam ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. loolu itam moo ko def ñetteelu tur bi nga xam ne dikk na ci tarjumaan ji. waaw boo demaatee ba ci biir di nga gis sëñ bi di woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam afdalul xalqi jamihan, moom itam ci turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, afdalul xalqi jamihan. waaw maanaam muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam bi risalati wa bi siddihi wal amanati wa tablihi wa bi annahu afdalul xalqi jamihan. waaw afdalul xalqi jamihan mi ngi tàmbalee ca allahuma inni muqirun li habdika wa rasulika wa habibika sayyidi wa mawlaaya wa wasilati ilayka fi hadihi saa ila wafati wa xurrati ayni muhammad. moom demee ba ci biir bi wax na ni wa bi annahu afdalul xalqi jamihan, moom itam ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk, muy ñeenti tur yoo xamante ni maanaam ay tur la yoo xamante ni dikkaatul ci biir yi nga xam ne nag dafa dikk ci njëlbeen gi waaye dikkaat ci biir bunt yi yooyu moom wàññuñu ko. lu mel ni musalla alayhi dikk na ci njëlbeen gi waaye nag dafa dikkaat ci buntu miim, moo tax jëluñu ko. lu mel ni rasulullahi dikk na ci biir waaye dafa dikkaat ca buntu raa, moo tax wàññuñu ko ci njëlbeen gi waaye ca buntam ginnaaw araf wa salaatu ya ca nekk maanaam araf woowu lay tàmbalee, moo tax ñu wàññee ko foofu noonu. bu ko defee tarjumaan ji kon ñeenti tur yooyu ngeen ci gis noonee lañ ko génnee bu ko defee yeneen tur yi nekk ci biir yëpp nag moom mel na ni ay tur yu leer la, ndax mooy tur yi nga xam ni moo nekk ci buntu salaatu yi rek, muy lu mel ni muhammadinil abarri billah nga xam ne benn tur la, muhammadinil abtahiyu benn tur la, wala nga wax lu mel ni muhammadinil afuur, muhammadinil ani, yooyu yëpp nekk ay benn tur nga xam ni boo demee buntu mi lu mel ni muhammadinil malaz, muhammadinil malja, yooyu yëpp nekk ay benn tur la nga xam ni biñ ko wàññee boole ci tarjumaan jooju itam lan ca am maanaam moo ko def 731 di juróom-ñaar téeméer ak juróom fukk ak ñeent. tarjumaan ju mujj ji itam xool nañ ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tur yi ci ñëw yëpp lu mel ni muhammad wàññi woon nañ ko ca buntu miim, moo tax jëlaatuñu ko maanaam bu ko defee lii nga xam ni mooy turi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi dikk ci muhaddamatul xidma noonu lañ ko wàññee. waaw bu ko defee leeral nañ tarjumaan ji ñeenti tur yi nga xam ne dikk na ci yan ñeenti tur la, maanaam muy xayri saada, man amartahu bi ay yusalliya wa ay yusallima, waaye muhammadin daahi mujab ak afdale xalqi jamihan, muy ñeenti tur yooyu noonu. yeneen tur yi ci seen buntu lañ ko wàññi. bu ko defee ci biir nataal gi di ngeen gis itam limu salaatu muhammadin yi ñu def 24. salaatu muhammadin yi mooy salaatu yi nga xam ni maanaam baatub turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turub muhammad wi képp moo ci dikk nga xam ni dara aw melo raxu ko, maanaam baatub muhammad képp moo ci dikk. lu mel ni boo xoolee ci njëlbeen gi li mu wax wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, maanaam salaatu yu mel noonu képp moo tax ñu wax salaatu muhammadin yi. am na ci yoo xamante ni itam jëluñu ko, lu mel ni boo waxee muhammad léeg-léeg bu mu tuddee muhammad julli ci moom, lu mel ni ci njëlbeen gi ñuy wax naan
xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maxa sayidina muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam. maanaam salaatu yu mel noonu jëluñu ko, boolewuñu ko ci saatu muhammadin yi, ndax liñ ci def ci saatu muhammadin yi rek mooy salaatu yi nga xam ne am na salli, am na sallim, waaye am na allahuma itam, nga xam ne ay salaatu la yoo xamante ni kum neex bu la neexee nga jukki ko ci xitma di ko wérd bu la neexee. loolu nag it ci tarjuman ji ju njëkk ji biñ ko xoolee toll na ci ñett yi mooy bi ma wax sànq muy wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. boo demee ba ci biir am na fu muy waxee allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka fi daarini muhammadin salaatin taxfiru li biha kulla zambin, maanaam ba salaatu ga jeex. waaye boo demaatee ba ci biir itam di nga gis fu sëriñ bi di waxee nga xam ni moo tàmbalee ca fa mu doon wax allahumma inni taibun ilayka fi hazal yawm. bi mu demee ci ñaan googu ca biir mi ngi wax naan wasalli wa sallim ala sayyidina wa mawlana muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ba salaatu ga jeex. loolu itam boole nañ ko ci salaatu muhammadin yi, nga xam ne boo jëlee allahuma ga ci biir wa salli wa sallim jama nga ca salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, nga xam ne boole nañ ko itam ci salaatu muhammadin. loolu moo ko def ñetti salaatu ci tarjumaan ji. bu ko defee boo demee ci bunt yi lu mel ni buntu taa ca mujj ga da ngay gis ni am na salaatu goo xamante ni moo nekk ci mujj ga, mooy bi muy wax naan allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin salatan tamhu biha kullama sadara minni ba salaatu ga jeex. loolu genn salaatu la. buntu saa itam ca mujj ga noonu itam allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin salatan taj'alu biha jami'a ma hamiltahu aw a'malahu hurbatan maqbulatan ba mu jeex. boo demee ca buntu jiim itam ca mujj ga moom itam genn salaatu dikk na ci goo xamante ne baatu muhammad képp moo ci dikk. buntu xaa yi itam moom itam noonu. boo demee ci buntu miim itam maanaam ci biir buntu ba di nga fay fekk salaatu goo xamante ni baatu muhammad képp la am, mooy allahumma salli ala sayyidina wa walana wasilatina ilayka fil awwalin wal axirin muhammad. moom ci salaatu muhammadin itam ci lañ ko boole. boo demee buntuk nuun itam di nga fa fekk ñaari salaatu ci mujj ga yoo xamante ni yëpp itam baatu muhammad képp moo nekk ci biir salaatu ga, mooy lu mel ni allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadin salatan tataqabbalu biha minni hazal kitab ba mu jeex. waaye ba mu jeexee rek teg na ci ganeen salaatu muy allahumma ya qaribu ya mujibu salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin salatan taxulu biha bayni wa bayna iblis ba mu jeex. nga xam ni boo demee ci buntu yaa i nag mel na ni fukki salaatu dikk na foofu. waaw fukki salaatu moom mi ngi ci biir buntu yaa i googu noonu, nga xam ni gë ci njëkk rek mooy gi ma doon leeral te naan benn salaatu la, muy allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad salaataka allati sallayta alayhi wa sallim ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin salaamaka alladi sallamta alayhi wa jazihi annama huwa ahluhu. loolu genn salaatu la. yeneen salaatu yi nga xam ne baatu muhammad képp moo ci dikk ci biir nag moom leer na ci nañ bu ko defee salaatu gi nga xam ne amul muhammad boobu boolewuñu ko ci salaatu muhammadin yi muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana ahmad. waaye ga ca topp itam muy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka muhammadin rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam moom itam boolewuñu ko ci, ndax boobu
du muhammad rek waaye muhammadin rasulillahi la. bu ko defee yooyu noonu mooy salaatu yi nga xam ni mooy salaatu muhammadin yi nga xam ni wàññi nañ ko mu toll ci ñaar fukk ak ñeent nga xam ne ay salaatu la yoo xamante ni yëpp baatu muhammad képp moo ci dikk waaye indiwaatu ci waneen tur wala waneen loo xamante ni day wane mele bu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ko defee loolu lan ci wàññi woon bu ko defee lépp daal biñ ko wàññee ci nii nga xam ni leeral naa ni noonu lañ ko wàññee nga xam ni kenn nit itam wàññiwu ko waaye mbooloo ko doon wàññi mbooloo mi biñ ko wàññee ba noppi itam saytuwaat nañ ko taxawalaat nañ beneen kuréel buñ mu saytu ko biñ ko wàññee ba noppi daal loolu lañ am nga xam ne am nañ ci limu salaatu ala nabi yi nekk ci xitma 831 limu tur yi nga xam ni moo nekk ci mooy tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mu ñëw ci biir toll ci 754 limu salaatu yi nga xam ni baatub muhammad képp moo ci dikk waaye dara raxu ko toll na ci 24 nga xam ni kon boo koy wax ci wolof mel na ni limu salaatu ala nabi yi toll na ci juróom-ñetti téeméer ak fanweer ak benn limu tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni baamu ñu ci wat benn toll na ci juróom-ñaari téeméer ak juróom fukk ak ñeent waaye limu salaatu ala nabi yi nga xam ni muhammadin képp moo ci am ci tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toll na ci ñaar fukk ak ñeent bu ko defee ñu xam ne loolu mooy tënk bi mën na noo wàcc kàddu yi fii te di ziyaaraat ñëpp di gërëm ñëpp di wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin ayatillah wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waxtim li bijaahihi bi laa ilaha illa allah muhammadin rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam amin ya rabbal alamin